mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu di leen ziyaare ci suba ak samedi ji di ñaan yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm nangul ñu suñu jaamu yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit sàmmal ñu suñu iman macha allah yóbbalu tey bi dafay wax lu am solo dafay wax ni ma grand-mère disait tu dois comprendre que les gens heureux ne perdent pas leur temps en faisant du mal aux autres. La méchanceté c'est pour les gens malheureux frustrés médiocres et envieux. macha allah wax ji de dina xaw mel ni lu diis waaye nag dafa mel ni dina am ñu ci ànd dafa wax ni maamam daf ko doon wax naan loolu nag waxi mag la boo ko déggee rek ci waxin mooy danga war a bàyyi xel ci liñ lay wax ndax mag moom dañu wax la day wax ni du mbokkum yàlla waaye yàgg nag moom mu ni maamam daf ko daan wax ni ko na nga xam ni ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu doon nit ñu heureux nit ñoo xamante ni macha allah seen mbir mu ngi dox ni mu war a doxe ñu ngi sant yàlla ba pare am xol bu féex seen xol dara lu xat nekku ci dara lu soxor newu ci dara lu iñaan newu ci mu ni ñooñu de xamal ni amuñu sax temps bu ñuy perdre ci di def lu bon keneen ndax amuñu ko wax dëgg yàlla bu fekkente ni nite nañu yàlla jox na leen lim leen war a jox am nañu la ñu war a am yàlla defal na leen wér-gi-yaram defal na leen jàmm seen mbir yépp a ngi dox bu ñu nitee tuuti war nañoo tal leneen lu dul nekk fii di def jëf ju ñaaw di ko jëmale ci ay nit yenn saa yi nag lii yëpp daje ci nit au lieu que mu xam ne dafa war a sant yàlla mais mu bew moom la yàlla naan kallaa innal insaana la yatghaa an ra'ahu istaghna am na nit ñoo xam ne bala ñoo mën a def lu bon ak lu ñaaw day fekk ma jox leen ba ñu woomal au lieu que ñu sant mais dañuy fuuy dañuy bew yàlla nañ ci yàlla musal mu ni kon nag lépp luy soxor jëmale ko ci nit ñi nee na loolu ñi ko moom mooy ñu malheureux ñi nga xamante ni ndeysaan dañu malheureux nag li koy waral ñàkk bari na ñàkk gëm yàlla moo ci ëpp doole parce que du ku ñàkk rek dangaa war a malheureux nit mën nga bañ a yor lu ni gàññi teewul sa dund neex nga doon ko heureux mais boobu bu fekkente ni yow doylu woo loo am xeeb ko lu nit am nga teg ci sa bët da ngay mujj a doon nit ku malheureux moo tax mu ne ñu mel noonu ñoom moom soxor mooy ñan ñi nga xamante ni dañoo doon ay malheureux ba pare doon ay frustré ba pare te góorgóorlu wuñu wax dëgg yàlla ñooñu li mu leen di jural ak lu nit am ñu ñee ko teg ci seen bët ba mu leen di jural iñaan nee na ku loolu dal foo toll yaa ngi comploté yaa ngi def lu bon yaa ngi def lu ñaaw kon lu ñuy war a dégg ci bind bi yàlla nañ yàlla dimbali rek ba lu ñu am mu doy ñu doon nit ñu doylu ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko waaja di laaj nu may def ba oomal dafa ne ko warda bi ma qasama allahu laka takun aghna nas li la yàlla jox na la doy kon bu la yàlla doyloo rek yow da ngay heure waaye nag bu loolu amul yaay nit ñi nga xam ne seen dund yëpp dañuy comploté nekk ci biir nit ñi di fexe ak di def lu bon yàlla nañ ci yàlla musal wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. asalaamualeykum mbokki internet yi safoo émission bi di réinsertion sociale tey ñu ngi waxtaanee thème boo xamante ne ni thème bu waroon a yomb la mais nag mënul yomb tout simplement parce que wax nañu ay kàddu yu ni mel yu xaw a méngoog sax li ñuy jundu nii àddina benn cocktail la bu nga xamante ne ni maanaam mélange la boo xamante ne ni dafa mel ni que mélange boobu su amul woon si àddina bi du am valeur bi mu am tey nag dañuy dugg si loo xamante ne c'est un peu virtuel mooy lu ñu tegul loxo lu palpable mooy loo xamante ne ni foog naa yaakaar naa dégg naa te man mi dinaa si bari ay morom mbokk yi ñi may déglu ñëpp képp ku jël audio bi képp ku jot audio bi wala vidéo bi nang ko partager laaj sa morom moom est-ce que mus na dem si sëriñ naka liggéeyal ma niw yàqal ma diw est-ce que vraiment loolu existe na parce que man depuis presque 35 ans maa ngi posé wu la question là mais mosuma gis ku ne ma gis na ku dem di liggéey ak nit uniquement rek pour mu yàqu jotaay bi ma nekk léegi nii rek même pas 1h30 donc présentement 17h25 moo jot donc li ma lay wax nii ay vers 16h04 la woon fi ñuy toog di naan ataaye ñu ngi waxtaanee ñaari nit yu génn àdduna démb njowaar tey njuujuuf gi nga xamante ne ni moom laa nekk mu am ay nit yoo xamante ne ni dañoo gëm ne ñooñu li leen yóbbu du neen bari na si doomu aadama yi nag ñuy faral di wax lu ni mel man daal jafe na ma gis koo xamante ne ni nit ñi dañuy nangu ne
yàlla moom moo ñëw si moom moo tax mu dee. néew na nga dégg nit dee te waxuñu ne waaye yow kii yoom deewam bii di nii expliquer daal. wala mu feebar te nanguwuñu ne feebar bi feebar bu jóge ci yàlla la, mais toujours dañuy wax ne lii du neen dañ ko def wala dafa dëgg liggéey wala dafa am lu mu lekk biir bi newi wala mais ba suñu jëmi yàlla yi tey jii mësuloo gis ku ne la nit kii nii man maa ko def li ko dal, wala nit kii nii li ko dal nii lii mooy firnde bi, lii moo wane ne dañ ko def du neen. Jamais, au plus grand jamais. seetlu ji naa nee nañ ma ku weex keex ku xonq ki ak ku ñuul keex ku jaune ki lii beeg lële bi moo am, loolu rek ngay dégg. waaye pour nga gis ko moom lu jafe-jafe la. ba tax na li ñu war a jàngat si li nga xamante ne ni moom mooy suñu émission tey bi mooy le virtuel. foog naa, yaakaar naa, dégg naa, nee nañu ma ku weex ki, ku xees ki, ku gàtt ki, ku njool ki, ku ñuul ki, ku digg doomu ki, te yow doo ko def, man duma ko def, keneen du ko def. sunu tranquillité foofu lañu ko ñàkke. loo gisul lu dul ay dégg naa, foog naa, mu ante sa àdduna, mu yàq sa àdduna, mu préoccupé la su lu bare ba mënutuloo dox ci say soxla. dama ne loolu su fekkente ne nii vraiment am na, su fekkee vraiment loolu am na, man de dama bokk ci ñi gëm ne ñooñu ci dogalu sunu borom la loolu leen dal noonu dal leen. man dama gëm ne mbir du am lu dul ne suñu borom daf ci ànd. kon lu ñuy wax naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu ko kii woon jàpp, man ndigim le prophète Mahomet sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci mbindeef moom la ñu liggéey ñu jàpp ko. amul keneen koo xamante ne nii buñ la bëggee liggéey duñ la jàpp. kon ngeen war a jànge wala ñu war a jànge si waxtaan wi rek ne ku yàlla nam ne si ay yeneeni loxo ngay jaare, amul kenn ku la mën a gàllaajal, amul kenn ku la mën a garabal, amul keneen ku la mën a sécuriser. ala kulli xaal sa bakken wala sa ñàkk wala sa li lay xañ wala sa li lay préoccupé si sa àddina te waroon a nekk lu ñàkk, foofu lay jaare. waaye nag mu mel ni que sunu waxtaan wi saa yi bu ñu ko waxtaanee oustaz Abdoulaye Gaye, gannaaw bu ñu la gërëmaatee sant la ci thème yu am solo yi nga xamante ne ni moom ngay indi, day am ñoo xamante ne ni dañuy préférer mu dugg fii génne fii. nga gis ay nit yoo xamante ne dañu bari lu ñuy jàmbat, lu ñuy tiitlu. da ngay gis ku yor ay milliards di jàmbat. dégg nañ fi ay prêt de banque yu bari yoo xamante ne ni mu ngi posé aussi ay milliards. ñi ko def ñan la? ay kilifa yu nga xamante ne ni ils ont des milliards, mais ñu demaat def ay prêt, banque bi jox leen xaalis pour ñuy liggéey tabax ay immeuble di fa bàyyi ay bori kese. moo tax néew na borom alal boo xamante ne nii, waxuma ñëpp, buy dee bàyyi fi ginnaawam lu tranquille, njaboot gu dal. mu mel ni que ñii am alal ñoom ñooy gën a soxlaa alal. da ngay am ay milliards sax mu mel ni que da ngay ñàkk, mu mel ni que amuloo dara, ngay bëggaat leneen, di utaat leneen di si yokk. xoolal léegi yow tey c'est simple. vidéo bi dina daw ba dal si loxo yoo xamante ne nii tey kenn koo xamante ne nii jàpp na ne ñàkk na te moom ñàkkul, mu gis keneen koo xamante ne nii mbaamam mi muy daax nii, mbaam mu daw mi xam nga jërul 10 000, moom mooy alalam, mu doyloo ko. mu am koo xamante ne nii il a 10 000 millions. xoolal mu bëggaat yeneen 10 000 millions yoo xamante ne nii mu ngi ko si teg. koo xamante ne nii taabalu syndicat wala palaatu jënam bi wala palaatu pousse bi wala palaatu pengo bi wala palaatu bouton yi nga xamante ne moom la yor wala fermeture yi nga xamante ne moom la yor, tàngal yi di ko jaay si tali bi, muusu ndoxam yi mu say am la mu say am di ko sant yàlla. nga gis koo xamante ne ni oto bi muy dawal xam nga la moo ko yóbbee, amoon na 300 000, bëgg na 300 000 nekk 600 000. su fekkee loo liggéey la mu àgg 600 000, yow yaa ko moom lew na la doom ma.
mais su fekkente ne ni yaa ngi xool borom 10 000 yi di jënd si 10 000 am yi uul 1000 francs këlëf 1000 francs dànq 1000 francs sëddéem 1000 francs madd 1000 francs mango baxal 1000 francs buy 1000 francs 10 000 du bëgg a mat mu teg ko nag si table bi nag di ko jaay nag def si teraanga def si loolu ak loolu mu am koo xamante ne ni xolal mu ngay daw suba ak ngoon guddeef bëccëg te moom immeuble yi du lekk du naan tëkkale bu wàccee ndeysaan tegal allah jéem la mu am bénéfice am jëndal ko si ay ginaar allah ji bi tëdd si taatu garab ga moo xam ndax tojkatu béton lay nekk moo xam ñu naan seen ataaya bége nga gis kii am non mais c'est terrible quoi. mbokki internet yi lii mooy li nga xamante ne ni tey mënul woon ñàkk ñu waxtaane ko def loo man soo tëddee da ngay nelaw def loo man wax loo man soo tëddee da ngay nelaw boo doy loo ci l'esprit tranquille man day maa ngi ñaan sama borom mu sàmm képp ku nga xamante ne nii sama kàddu gi doy na la nga jottali ko keneen koo xamante ne yaakaar nga ne bu yeggee si moom dina ko doy bari la barkeel la moo ko gën gis nga li nga am mu néew mu bari boo si doyloo dafay am barke te di nga si mën a régler ay situation yoo xamante ne ni nit a ngi daw safa ak marwa te mënu ko am man maa la wax lu ni mel. donc mbokk yi ma waxaat suma poème ba rek muy poème mu chinois mu ne jënd lalab milliard bu la neexee lal bi nekk en diamant mais xool tëdd si nelaw sax moo jafe gaa yaa ngi saatu garab yi di tëdd di nelaw di enjoy bu baax di liggéey bu baax am 4 soxna yow nga dëkk fu la neex su la neexee Sénégal ngay financer avion yi bu la neex wax naa ko Carlos Ghosn daw na ñii nee nañ mu nga Inde ñii nee nañ mu nga fële ñii nee nañ mu nga Amérique ñii nee nañ japonais yow ko jàppoon si avion yi daal final kooku président yi pour ñu toogoon ndax moom sax problème la moom moo jógal Renault jógal Fiat def ay exploits yu mag mais xoolal duñ jeex bu ma la naree limal borom alal yi nekk ci kaso bi présentement te xoolal au moins amoon nañu ay 50 millions seen banque seen compte banque mais bëgg mu yokk kooku ñuy bëgg mu yokk moo leen yóbbu ci fitna gi ñu nekk tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.